Wow, acha gay lu reuy muy koru galle bi fan lay daw ñu né 221 Sénégal 221 acha gay daw len ci Sénégal 221 dem sitara ji koru galle bi nak na ra tak fall ak mbay kon sama gay fofu na na yong man sa bo xefe gis ma assalamu alaykum mbok Sénégal koru galle bi sur Sénégal 221 badjena su tonto bal ak père mbay du yomb dina tangi di sa bo xefe gis ma ci bir dama jek jene mess ci bir du yomb koru galle bi xaar len ko Sénégal 221 badjel asu ak far dara du yomb salam salam sama gay ye am jamu baxa bax ci bir attendez nous sur Sénégal 221 koru galle bi keur tata asu borom dog yi neex du yomb ngen ki am sen wer koor sur Sénégal 221 koru galle bi dina tang du yomb ak koru galle bi rek lu ko warate rek ati lu reuy koru galle bi xaar len ko Sénégal 221 badjel asu ak far dara du yomb bam la raw ci Sénégal 221 and ak ay acteur di ngeen reuy ba kess di ngeen contane di ngeen dege ah koor gi dina neex dina yewu ak fal ak bay galle bi du yomb ay comédien yu xarañ di nga ré ba tass ci kër ba jën assu walakum aduna bi salam alaykum wa sénégal wa ñu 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 muy koor galé ni sénégal dé assu tay bayyi ñu wax koor galé bi ñu ñu dé bal ak bay han xaar leen ko légui mu ñoo sen site Sénégal 220 wa fal comme niko fal waxé xamna né mom ren mom du yom ren Sénégal 221 dina yëngu nañ ko tass ñaar ndax fal ak bay rek fal ba xat fal ba xil fal ba xat ba xat ni ko sama ba xala nak kon gaay defal ba xal xar leñu ha